الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك بالشيء ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر غيره. آمين يا رب العالمين. mbokk juri yi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp tey ci àjjuma ji di ñetti fan ak juróom-ñeent ci weeru sin qiada atum junni ak yenti téeméer ak yent fukk ak juróom bi seydina muhammadin gàddaaye màkkata mukarrama dem madinatu munawara ci ati julli ji yem ak juróom-ñaari fan ci weeru juin atum ñaari junni ak nit ak yent ci juddu yonent yàlla Isa. suñu bayaan ñu fas yéene ko jooyal jëmale ko ci xew jamono muy fukki fan yi nga xam ne bii moo nekk ci weeru tabaski muy al ayaam al ashr min sil xijja. waaye bala ñu ciy dugg ñu yëkkati ay kàddu cant yooyu ñoo ngi koy jooyal jëmale ci mboolem jullit yépp rawatina ñi bokkal nekk fii ci tool yi ñu nekk. loolu nag mooy taxawaay bi nga xam ne bii mbokki jullit yi rawatina mbokki taalib bi taxaw nañ ko ci bis bu màgg bi nga xamante ni doon nañ ci fàttaliku sëñ Tuubaa dellusiwaat gi mu dellusi woon ci liggéeyam jóge ci liggéeyam ba dellu ci dëkkam bu tedd bi di Daaru Salaam doon ko ñaan borom bi subhaanahu wa taala lahu taala rujuu'i min idaaya ila daari salaami allati tubna bi tajdid sa'altuhu bil mustafa xayril anaam taajila awbati ila daari salaam liftax wa ruddani ila daari salaam wa biyanfa'i naas jamian ya salaam. muy ay abyaat yoo xam yu limu la sëñ bi wax ko ci ay barab yu bari ci dëkkam bu tedd boobu ba yàlla defal ko mu dellu siwaat te doon ñaan yàlla ij'al rujuu'i ila qawmi sa'aadatana wa takfina yawma jam'i xalqi niiraana. njabootu borom gaawan gi nekk ci réew mi ñu nekk muy Italie at mu jot ñu dajaloo di ko fàttaliku ci ndigalu kilifa yi nekk Sénégal ndax suñu borom moo waxal ni na ngeen ragal yàlla xaqa tuqaati mastataatu ba taxal kilifa yi joxoon ndigal ni suñ ko màggalee ci Sénégal na ngeen xool bis bi nga xam ne bii ci ngeen ko mën a màggal ko fii di ko ànd ak julli yépp nag ci turu suñu jëwriñ Sëñ Mbàkke Tàmmedu mi ngi sant ñëpp ak mboolem kilifa yi mu ko bokkal ci gox yu fasanto yi nekk ci Italie bàyyiwuñu bàyyiwuñu fenn kenn ku ci nekk taxawaay bi nga ci taxaw yàlla mi am fay yàlla na leen fay te li jaam di def ci jaamu yàlla muy di ci séntu payu yàlla yàlla na ngeen ci am payu yàlla wa an yaqbala al a'maala wallahu rafi'a. di ñaan yàlla rek wacca jami xarakati wa sakanaati taati bi fadlika waccal xayaati wa mamaati fi sunnani wal fardi man dob sirran wa alam. yàlla na ko yàlla defal ñëpp jaay Seydina Muhammad. Sëñ Mbàkke sant na ñëpp jërëgéen jëfati. bayaan bi niñ ko waxee woon dañ koy jëmale ci ay fukki fan yi nekk ci weeru sil xijja. xam ngeen tey ci àjjuma bi mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bu weeri feeñet ëllëg ci gaaw bi mooy benn pan. fukki fan yi nag daa am solo lool ci jullit yi ndax suñu boroom wax na ko ci alquran baada auzu billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim wal fajri wa layaalin ashri wa shaf'i wal watri. boroom xam-xam yi nee nañ mooy fukki fan yi wala fukki guddi yi nga xam ni moo nekk ci weeru sil xijja.
waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da cee wax ay xadis yu limu. bokk na ci rek bi nga xëy na Abdullah ibn Abbas nettali na ko te wax ni yonent bi nee na ma min ayaamin amali salih fiha ahabu ila allahi taala min hadihi al ayaam yaani ayaam al asri qaalu wala al jihad fi sabilillahi taala qaal wala al jihad fi sabilillahi ila rajul xaraja bi nafsi wa maali falam yarji min dalik bi shay. Abdullah ibn Abbas wax na ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na amut ci bis yoo xam ne dees na ci jëf-jëf ju baax joo xam ni yàlla gën naa bëgg jëf ju baax jooju ni mu bëggee ku defee jëf ju baax ci fukki fan yi. am ñu laaj yonent bi ni ko yow mi yàlla yónni waaw nooy def ak nag ki nga xam ne bi yor na jaaseem takku ba dëgër dem ci toolu islaam bi ngir xarel islaam ngir ñu rey ko wala mu rey ci yoonul islaam. yonent bi ni doonte la kooko la de jaamu yàlla ci wala jëf-jëf yu baax ci fukki fan yi ki jëf-jëf yu baax ci fukki fan yi kookaay ëppale tuyaaba. yonent bi teg ci ni xanaa ki nga xëy ni bii ba mu takkoo ba dëgër dem di jihaade ci yoonu yàlla ba mu demee fala des fa lañ ko faa faat naka noo tam alal jëm yóbbaaleen fala des. loolu de bu fekkee am na kooku moom mooy ëpp tuyaab waaye ku dul kooku jëf-jëf ju baax ci fukki fan yi kenn mënta jëf-jëf ju baax joxe ni mën ngaa jeneen jëf joxe ni yaa koy ëpp tuyaaba. kon mbokk yi fukki fan a ngi yooyu kenn ku ne war ngaa buur sa kemtalaay kartan ngir ci jiim caa sàkku ngërëmal yàlla. ba tey rek jële nañ ci ummul muminina Aïchatu radiyallahu taala anha mu wax ni benn waxambaane dafa mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wala boog benn waxambaane ni ko Aïcha nettali wax ni ana shaaban kaana saahibu samaa wa kaana ida ahalla hilaal sil xijja asbaxa saa'ima fartafa'a al xadiis ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa arsala ilay fa daa fa qaal maa yaxmiluka an siyaami haadihi al ayaam. ñu tënk ko rek nee na dafa amoon benn waxambaane woo xamante ni bii ni su weeru sil xijja wi teeroo muy weeru tabaski wi bu ñu nee taafeeru weer rek moom day daal di xëy tàmbali weer woor fukki fan yi. ne waxambaane woowu di def loolu ba waa gox ba wala waa dëkk ba di ko kuytee ba mu dégg ba mu egg ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yonent bi yónnee woolu ko mu ñëw. bi mu ñëwee mu ne ko waaw yow lan moo la yóbbee wala lan moo la xiirtal ci bu weeru tabaski wi teeroo rek ngay woor nga tàmbali koor. waxambaane wi ni ko man de damaa gis weer yi day weeru ñaan ci weeru jaamu ma gis ñu ci jaamu yàlla ma bëgg ñi nga xëy ni bu ñuy dañuy jaamu yàlla bu ñuy ñaan seen ñaan googu yàlla dugalaale ma ci seen nangu ñaan googu. yonent bi daal di ko ci wax lii nag yonent bi ni ko bis boo woorati ci fukki fan yi bis boo ci woor yàlla dina la ci fay lu toll ni téeméeri jaam yoo gore ci islaam. xam nga islaam dafa fonk lool goreel ab jaam ba jaam di am. boo dogan ci weeru koor te tay ko bokk na ci dee yi maanaam liñ lay defloo afan li ngay kafaara mooy goreel ab jaam. mu yonte bi nag ni ko bis boo woor ci fukki fan yi bu ngoon jotee am nga ca tuyaa ba ju tolli ku goreel téeméeri jaam. doo yam ci loolu de waaye li nga ci amaat tuyaa ba ju toll ni ku rey téeméeri giléem wala téeméeri nag téeméeri giléem wala téeméeri nag ca Màkkata Mukarrama ngir jaamoo ko yàlla. dinga ci am ku am tuyaabay ku yor téeméeri fas yi yëpp danga ko joxe ci yoonu yàlla moo xam danga ko doon joxe ngir ñu xeex ci yoonu yàlla wala daal téeméeri fas yëpp danga ko joxe rek ngir yoonu yàlla ngir ñu jihaad ci. ndax arab bu jëkkan bokk na ci ngànnaay liñ gën a fonk ci xeex mooy fas. mu ni ko boo ci wooree
benn bis rek di nga boole ñetti téeméer yooyu yëpp. mu ni ko nag su fekkee dangaa wéyal koor gi ci fukki fan yi ba ca yamu tarwiya mooy juróom-ñetteelu fan wi nga xëy ne bii nit ñi dañuy naan Makkatal Mukarrama mooy wëlbatiku dem Mina way jëm jàll Arafat moom la tax ñu koy tudd yamu tarwiya juróom-ñetti fan yooyu nee na bu boobaa di nga am yool ku goreel junni jaam ak ku rey junni giléem ca Makkatal Mukarrama jaamoo ko yàlla ak ku fob junni fas jox ko ci yoon yàlla. yonent bi ne ko boo wéyalee say jaamu yàlla di ko jaamu yàlla di ko jaamu yàlla ba nga xamante ni bi nag bisub Arafa ñëw na bu boobaa nag dangay mel ni ku goreel ñaari junni jaam ak ku rey yaari junni giléem jaamoo ko yàlla ak ku joxe yaari junni fas jaamoo ko yàlla. te yow ma Arafa boobu bu fekkee nekkoo ku nekk Màkka di woor ndax ñooñu duñ ko woor nga woor ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku danga ci am tuyaabay ku woor ñaari at ya ko jiitu ak ñaari at ya ko topp. wa siyaamu sanatun qablaha wa sanatun ba'da yaani kon danga ci am tuyaabay ku woor yaari at at ma jiitu yow ma Arafa ba ak at ma topp ci yow ma Arafa kon noonu la ko waxee muy woor yow ma Arafa ngir tuyaabu ci ju toll noonu. wax nañu sax fukki fan yi xam nga yàlla dafa waxoon Muusa ni wa wa'adnaa Muusa 30 laylatan fa atamamnaa bi 10 fa tamma miqaatu rabbihi 40 laylat. loolu nee nañ fukki fan yi yàlla wax ni fa atamamnaa bi 10 mooy fukki fan yi nga xam ni moom la yàlla waxan Muusa mooy kon fukki fan yi nekk ci weeru Sil-Hijja. kon loolu mu fassiri ñi nga xam ne dañuy firi alquran karim firi nañ ko maanaam fukki fan yooyee. ba tey rek ci fukki fan yi jële nañ ci Abu Darda mu ni yonent bi daana wax na aleykum bi sawmi ayaami ashr maa ngi leen di dénk ngeen di woor fukki fan yi. yonent bi daal na wax naa dee leen bari lu ngeen ci ñaan yàlla, dee leen bari lu ngeen ci jéggulu yàlla, dee leen bari lu ngeen ci sadaqa. aleykum bi sawmi ayaamil ashri wa ikthaari duaa wal istigfaar wa sadaqa fiiha. loolu Abu Darda moo ko wax. ba tey mu wax ni man di dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni toskare ñeel na ki nga xay ni bii xañ nañ ko yiwu tuyaabay fukki fan yi. al waylu liman xarama xayra ayaamin ashri. yonent bi yeggaat ci ni aleykum bi sawmi taasin xaasa maa ngi leen di dénk ngeen woor juróom-ñeenteel bi rawatina. waaw kon jëmmi fukki fan yi nga xamante incha allah mooy fukki fan weeru tabaski lu ci waay man ci takbiraat yi muy allahu akbar yi, lu ci waay man ci istixfaar yi, lu ci waay man ci saraxe, lu ci waay man ci koor, ay tuyaabam laa tuxsaa wala tuad. kenn mënu ko takk, kenn mënu koo lim. kon nag na ñëpp jóg buur te waajal ko incha allahu rabbi te fas yéene ko nag kenn ku ci nekk loo cee def nga def ko te def ko ngir yàlla rek tax. jaamu yàlla yi nañ koy def te yàlla rek tax, ndax mooy tax ñu am tuyaaba ji ci yàlla dëli. yàlla nañ ko ci yàlla defal bi jaay seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhuna cheikhul xadim. noo ngi yëkkati foofu jataay bi ba ajuma ak jàmm fi amaanillah. إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار